siyaare di la sant ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nga ci liggéey bi ndax bërëb bi dafa am cosaan cosaanam mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu fii la dëkkoon bi mu fi dëkkee taaw Mouhamadul Kabir fee ko denc soxna Fatima mi nga xam mooy mag ci Cheikh Mouhamadou Fadal fi la ko denc mooy ci jumaa ji ñu jàkkaarlool ci guy géey ñu jàkkaarlool fa la Cheikh Ahmadou Bamba feeñ foofu miire nañ ko ba def ko ba jox ko sëñ Touba woo naa conseil municipal daje nañ ba bërëb bi ak fi sëñ bi mag bi feeñ ak penc mi seen diggante jox nañ ko sëñ Touba lii sababu Serigne Touba it dem sañ ci Daaru Salaam xatal guñ ko xataloon ngir Cheikh Ibra Fall waaw ba bëgg Ibra ne Cheikh Ibra Fall génn dëkk bi sëriñ bi xamle ne ànd ak Ibra Fall génn dëkk bi ne moo gën a yomb génn Ibra Fall dëkk mooy kër gi waaw moo waraloon sëñ bi dem sañ ci Daaru Salaam ab diir sëñ bi mu sañcee Daaru Salaam jël bërëb bi may ko sëñ maam Mouhamadou Fa Jamañang maam Ahmadou Fa Jamañang toog ab diir dem sañ ci Touba sëriñ bi joxaat ko ndigal ne ko bu ma sañoon bërëb boobee làmp di fa xooy mu jël bërëb ba jox ko maam yi ñii fi nekk tey pour mu toog fi kon bu ñu demee ba sëriñ Touba ñëw jëlaat lamu moom joxaat liggéey bi Cheikh Ibra Fall kon dafa mel ni bisub tey bi wecc na bisub keroog boo bii nga xamante sëriñ bi jóge na fii dem sañ ci Daaru Salaam kon seen maama taxoon sëriñ bi jóge fi dem Daaru Salaam kon ba mu delsee it dénkaat na liggéey bi seen maam mut ko liggéey kon nag lu ngeen ci def rek na ngeen ko xeeb te xam ne seen maam ja taxoon sëñ Touba ànd ak moom génn fii dem Daaru Salaam mu delsiwaat di sampaat këram mi Cheikh Ahmadou Bamba joxaat ko sunu maam ji tedd ji maam Cheikh Ibra Fall ngir mu taxawal kon nag ab soñña nga ko sëñ bi waaw léegi monsieur le maire léegi kon fii damaa gis fii lii day mel ni ay armeel la waaw fii ay armeel la armeelu bàpp gi mooy armeel yi mag ci Mbàkke nga xamante ni li fi tëdd ci ay wàlliwu nit ñu baax bari nañ lool kon bërëb bii bërëb bu ñu war a warmaal la wante wërtu doon bërëb boo xam ne dañ fay def leneen lu dul jaamu yàlla ak julli ci yonent bi ak jàng xasida Sëriñ Tuubaa kon day mel ni sëñ Mbusoobe ak sëñ Maam Mor Jaara ñëpp fi leen denc ndax boo xoolee armeelu bàpp gaa ngi nii boo xoolee mooy de 300 mètres fa lañ denc Maam Mor Jaara magi Sëriñ Tuubaa mooy de 300 mètres fi lañ denc sëriñ Mbusoobe ni jaay Sëriñ Tuubaa te ci biir barabu sëriñ Mbusoobe fa lañ denc Mouhamadou Abdou Khadir doomi Sëriñ Tuubaa mooy de 500 mètres fa lañ denc Mouhamadou Yadaali doomi Sëriñ Tuubaa mooy de 100 mètres fi lañ denc Mouhamadou Kabir taawu Sëriñ Tuubaa ak soxna Fatima mi bokk sëñ Fallou ñaari waajur mooy de 100 mètres fi la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu feeñu jamono kon bërëb bu sell ngi ni bërëb bu yayoo doon kër sëñ Tuubaa nga xam jàng alxuraan ak xasida ak xam-xam ak màggal gaa yu baax yi jërëjëf sëñ Touba. waaw jërëjëf lekk maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw jërëjëf. di la ñaanal nag. amiin. waaw di la ñaanal it bu baax ndax sa waajur wa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar doonoon sunu nijaay sunu kilifa sunu xarit doonoon nit ku baax ku sonn nag ci liggéey sëñ Touba wante tey dana xam sonn ci sëñ Touba naka la wante it du bettul kenn ndax da ko nuru waajuram wa rek nuru ko maamam ja Cheikh Ibrahima Fall ñu ñaan yow it suñu borom dëgëral la amiin ndaw lépp lu mu naal nga àggale ko amiin ndaw ba def loo xamante ni ñëpp dañ lay yéem da nga yàgg fi lool dañ ànd ko bokk ci bàkk sëñ Touba jërëjëf ndaw barke Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dëgg waaw Baye Djili jërëjëf sànni si kàddu moom sëñ Abdou Mbacke Ndaw monsieur le maire waaw moom
dafa taxawee ñaari wàll ndax sëñ Tuubaa sëñ Abdullahi moo jur way juróomu jigéen sëñ Tuubaa ngir sëñ Abdu borom dër bi man nag tey jii mu takk ndomb ak tànk meeru Mbàkke gis nga liggéey bi mu liggéeyal sëñ Tuubaa lii rek bu doon président de la République sax mënut a jëf weesu jëf waaye nag nañ ko ñaanal da ko murid yëpp ñaanal ndax lii ci loxo sëñ Seex Mamadu Muntaxaa boo ci loxo sëñ sa jëmm mu koy liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla ak conseil ko jàpp ci liggéey muy sama wëllëri sama xarit ñu bokk lépp nag waaw Fall jërëjëf sant naan bu baax ci kàddu yi nga ma jox ma war laa tontul Cheikh Abdou Mbacké Ndaw mi danaa ci sawar ndax ku toog fi béréb di liggéey ay résultat nga fa ñaan sunu borom moom nag sunu borom defal na ko ci ndomb ak tànkam ji résultat yu dootul fay ndax amul ndomb kat yor ko ba mu jeex te amul benn résultat boo ca def loolu kenn ñaanu ko yàlla moom nag yàlla defal na ko ci biir ndomb ak tànkam gi sunu borom defal ko résultat yi mu war a am ndax bu sotoo ci sëriñ bi ci bépp boor sëtub sëriñ Tuubaa bu demee ba sulli alali sëriñ Tuubaa ju toll nii tegaat ko ci loxob sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa liggéey loo ko Cheikh Ibrahima liggéey bu toll nii boobu liggéey dootu fay liggéey bii kat benn liggéey ku mas a takk ndomb ak tànk fii ci Mbàkke liggéey lu fi sëriñ Tuubaa liggéey bu toll nii mbaa mu seen ko sax kon Mbàkke loolu yàlla na yàgg sa wëllëre wii nag di sëriñ Cheikh Bintou Fall mii di sunu xarit di sunu sëriñ di sunu lépp nga am ko muy sa wëllëre képp koo xay seddoo nga ko ci yoon wii wax dëgg yàlla ñàkkoo nun de noo ngi koy sant noo ngi koy gërëm noo ngi ñaan ci dara ji Cheikh Ibra ak sëñ Modou Ablaye Fall li mu yéenee liggéeyal baayam yéene ko liggéeyal maamam yàlla na ko ci yàlla jotale waaw yàlla na li yan bi ñu la yan yàlla na woyof tooy ci yow ba nga yóbbu yan bi fuñ ko foogee doon te li yàgg lool waaw te li yàgg lool jërëjëf Ndaw jërëjëf Ndaw jërëjëf kon ñaan rek waaw bala maa ñaan ñaari baat laa ci sànni waaw xam naa sax yaa war a ñaan ndax yaa ñu gën a jege Sëñ Tuubaa waaye ñaari baat naa ko sànni ndax Sëñ Tuubaa mbiram mépp dafa dëpp alxuraan waaw bi ngay ëgsi fekk sëñ Jili Jaañ mi dëgg si fekk ma doon jàng ma tëj kaamil bi may bëgg a bi ngay wax ba ne léegi sëñ bi moom fii la gàddaayee dem sañ ci Daaru Salaam ma fekk ma ubbaat di jàng bi ngay wax aaye bi ma dajeel mooy bi suñu borom di wax yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga bàyyi xibla bi nga daan jublu bàyyi ko tey jublu màkk na nga bàyyi baytul maqdis tey jublu màkk defal la nga xibla mi ngi nii mu ne xat nara taqallabu wajhika fi samaay na nga jëmale sa kanam ci asamaan wala nu wal yannaka xiblatan tarda fa walli wajhaka satral masjidil xaraami wa haysuma kuntum fa walluhu wujuhakum zahruhu wa inna lazina utul kitab li yaxlamu annahu alxaq waaw kon min rabbihim wallahu bi xaafili amaa yaxmaloon kon maanaam li nga wax nii dafa méngoog li nga xam ne moom la sunu borom santoon yoon salaa salaam ndax booba bi lislaam bi soog a wàcc bëri na tey lool ñuy julli 2 milliards julli dina ci àdduna bi wala lu ëpp
nga xam ne ñu ngi julli tey te xamuñ ne am ñu si bëri bokk xamuñ ne bi ñuy lislaam bi soog a wàcc ñuy julli Màkka lañ daan jublu Baytul Maqdis mi Jérusalem fa lañ daan jublu di julli fa la xibla bi nekkoon waaye booba tiw la kaaba gi moom di Màkka kaaba gaa nga waaye suñ borom nag bi yoon saasam di julli tisbaar bi aaya bi mu wàcc boobu yoon saasam tisbaar lay julli joxe na ñaar rakkay njëkk yi mu des ñaar rakkay mujj suñ borom ne ko na nga wëlbatiku si biir julli gi nga jublu Màkkatul Mukarram defal nañ la ko muy sa xibla waaw kon li nga wax ne suñ tubaab fii la gàddaayee ne ma Ibra Fall dañuy bokk toog wala ñu bokk ànd kon ndigalul boromam comme jotee ndigalul boromam suñ borom defal ko Daaru Salaam muy xiblaam mu jóg jublu Daaru Salaam fa la jógee sañ ci Touba fa la jógee dem Mbàkke Bawol Mbàkke Bari fa la jógee dem Ndar fa la jógee dem ci géej gi kon mission bi day mel ni fii la ko sëñ bi jotee waaw yéen nag ndaw ñu ngi lay ñaanal bu baax waaw li sëñ ji wax mooy samay kàddu waaye suñ Touba mbir lépp daa dëpp ak Alxuraan waaw kon bokk sëñ monsieur le maire kon def ñaan rek waaw bisimilah waaw bisimillahi mina shaytaani bisimillahi rahmaan alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa nasta'iin siraatal mustaqiim innaa anzalnaa fii laylatil qadri wa adraaka maa baax na kon waa dafa